alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar di si jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaxa di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram waaye di ci teg sunu xalifa di xalifa Cheikh Omar Diop Serigne Malick Diop ibnu Serigne Abdoulahi Diop yal na ko yàlla dëgëral te yeggale ay naalam ak mboolem ay rakam ak taalibe yi. mu mel ne ñi ngi fii ci Njóobeen ci bisub àllarba dëppoog 29 juin 2022 ñu war a jàkkaaroog ak kenn ci mbokki lajna saqaafiya di ko am xam-xam lool di Serigne Baye Laye Diop moom Serigne Baye Barane Diop mu war ñoo indi rek lenn ci dunduk jàmbaar gii di Cheikh Omar Diop danañu fàttali ay waajuram ak bi Serigne Touba wootee nan la joxe boppam Serigne Touba nan la liggéeyale Serigne Touba bi ko Serigne Touba yeewee it nan la continuer liggéey Serigne Touba boobee ba keroog muy woote bis bu màgg bii ñu jub muy cantuk Cheikh Omar gi nga xam ne da ci doon cant Serigne Touba ci xewal yim ko defal di fukki fan ak ñeent ci tabaski kon Serigne Baye Laye ñu déglu la incha allah bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صابر الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Muntaxa yàlla na yàlla yokk aw fanam ak dolli ko ndimbal ak kàttan dolli ko dëgëral ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi waaye ñu ciy teg suñu xalifa bu tedd bii di Serigne Malick Diop ibnu Serigne Abdoulaye Diop ibnu Serigne Omar Diop di ñaan mu yàgg fi moom it lool te wér moom mi nga xam ne moo jiite njabootuk Serigne Omar ñu war a am tuuti ay kàddu yu fàttalente ci jëmm ji nga xam ne bisam dafay war a ñëw ci buñ tabaskee ba teg ca ñeenti fan muy si Seexuna Cheikh Omar Diop muy jëmm ju tedd muy koo xam ne mi ngi bàyyi ko si ñaari wayjur yu tedd Serigne Samba Diop wayjuram bu góor soxna Ndaang Mbeng wayjuram bu jigéen mu ganee àdduna ñu jaarale ko fañ daa jaarale doomi soxna yu baax yi fi jaar yépp muy jàngal ko alxuraan karim mu jàng ko ba yàlla dogal mu man ko lool bi mu ko mënee lool ba noppi di yëmu ca waaye mu jaar fa doomi soxna yooyu jaar jàng xam-xam ba xam-xamam bënni yaatu lool ba àgg ci salma seeta nga xam ne ba dëkk bu mu dem wala barab bu mu dem bu ne lépp lu fa waaye soxla ci sa diine danaan laajal loo bëgg a laaj danañ la tontu si duñ génn alxuraan ak sunna ba mu nekkee ca loola nag noonu ñu ko jàngale woon noonu la wëlbatikuwaate di ko jàngale moom itam yar ci ay nit di leen jàngal alquranul karim di leen jàngal xam-xam mbokk famille ba mbokkoon mu taxawee leen ci wàllu diine ci lépp lu diine di laaj moom duñ ko jëggaani fenn ci moom la ñuy ñëw mu jàngal leen ko xam ngeen ne ba suñu borom tabaraka wa taala tànn Cheikhuna Cheikh Amadou Bamba xaadim rasulullahi jox ko mu woote ci woote bu rëy boobu Serigne Touba waxoon ne amara ni rabbi bi an usarri bi anni malasun wa imman wa mafsa'u wa man araadal xayra fi kilti yi daari ni fal yelus biya suñ borom digal na ma ne man Serigne Touba naa leeralal mbindi fi ne leen wéeruwaay laa ci jamono làquwaay laa bu kaaraange laa loo xam ne ku làqu ci man raw ku dugg ci sama biir aaro képp ku bëgg yiwu àdduna ak alaxira kaay wéeru si ci man ba mu waxee loola fekk moom xolam bu sell ba ak xam-xamam ba ak dogalub sun borom ba ci azal fa fekk na mu gendiko woon Serigne Touba bàyyi ko xel di ko wër bay wax wëllëreem ba Serigne Darou Assane Ndiaye ki muy wër di bu ko demoon ba gisu ko ci biir réew mii di Sénégal jaral na ko dem ca Mauritanie wala ca Arabie Saoudite gëstu ko fa ba gis ko fa ànd ak moom liggéey loo xam ne bu dellu see dana ci tibb loo xam ne askan wi yëpp dana ci mën a xeetaliku kon nga xam ne moom naka jekk ba mu xamee ba noppi suñu borom tabaraka wa taala xamle ne ku xam ku ne da ngaa war a xamle loolu naka jekk moo nekk ci xolam ndax koo xam ne amoon nga yitte ju day ne génn biir réew Sénégal yu wëri koo xam ne boo ànd ak moom di liggéey ba si liggéey ba noppi da nga ci indi loo xam ne boo ñëwee du sa bopp waaye pour mbooloo mi xeetali ko ci yitte jooju la amoon ak pas-pas ba moo tax ba mu joxee Sëñ Tuubaa boppam ci niñ koy nettalee nu ñëpp xam muy bi mu ko gisee ne ko dama ba ko ne ndongali luy say tànk ci gàtt ndax la ñuy tënk rek ndax minute yi war a am yaatuwut
luy say tànk mu ne ko bëgg laa jox sama bopp ànd ak yow di la liggéeyal ba ëllëg lu la sa borom jox nga sédd ma ca sédd googee nag lam ci jublu woon mooy mu sédd ko loo xam ne dana ko daj kapp moo képp kum am wala képp kum xam sëñ Tuubaa ne ko ma laaj ko sama borom daa di wëlbatiku ab diir bu gàtt dellu siwaat moo xam daa julli ñaar rakka moo xam dafa déyaaleeg boromam ni ko déyaaleeg boromam jegee woon waaye bi mu wëlbatikoo daal nee na ko sa borom nangu na ko nangul ko mu ànd ak moom ba mu ànd ak moom nag ci yitte ak pas-pas ak dogu goo xam ne amatul soxla ci lenn lu dul jëmm ji mu gis tam xam ne mooy xetlikaayu jamono mu fas ci yéene liggéey boo xam ne du ca nax boppam du ca wor sëriñ bi ci yitte ak pas-pas ca la àndeek sëñ Tuubaa nag di liggéey ba sëñ Tuubaa xëy woo ko bis mu dikk mu ne ko la nga doon wut si fii ba tax nga bàyyi say bokk bàyyi sa dëkk teg sa xam-xam ba fee mel ne xamatoo dara tey fóori ju mat sëkk loolu lépp sama borom yàlla teg na ko ci sa loxo wax xamal na ma ne am nga ko léegi li ci des mooy delluwaat ca njaambur googee soo demee lii ma defoon ci yow nga yaatal ko def ko ci képp koo xam ne nangu naa ànd ak yow ci lii ba mu ko waxee loolu ci niñ ko xamee ne ko ñaata loxo la yàlla dénk mu ne ko ndeyjoor ak càmmoñ mu ne ko ndeyjoor bi jàpp ci alal kitaab bi càmmoñ bi jàpp ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu ma la digal lépp loo xam ne nekkul ci alxuraan nekkul ci hadiis bu ko attewoo ko attewoo atte bu ñuy delloo la muy li nga xam ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ko ne képp koo xam ne jàpp nga ci sama sunna ak sama sunnay saaba yu jub yi de doo sànku ba mukk loolee moom la sëñ Tuubaa fàttaliwaat Sëriñ Omar mu delluwaat njàmbur ba mu delloo njàmbur nag ba mu àggee ci ay bokkam lam doon def mooy wàcc na lépp luy aada wàcc na lépp loo xam ne fekkoon na ko ca bokk gu lu bokkut ak la ko sëñ Tuubaa yaraloon la ko sëñ Tuubaa nàmpataloon ànd ak loola nag ay nit ñoom it gis ko mu wóor leen ne kii de lii ñu xamoon ci moom gën naa sell gën naa màgg gën naa rafet ak yar murit ba ngeen xamoon ak teggin ya ak lépp mu ñëw di ko doxee ca penc moomee ay bokk mbëlbatiku yi sës ci moom jox ko seen bopp ànd ak moom di ko liggéeyal mu leen di yar di leen tërbiyam di leen jàngal alxuraanul karim di def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci moom comme ci def ci yow loola ba noppi itam mu balaa teqalikoog yow danaa la taxaw ci sa mbirum àdduna ba wutal la soxna dencal la kër teg la ci barab boo xam ne yow itam boo fa demee lépp lu jabootoo ci yow la sëñ Omar defoon ci yow da nga ko mën a def ci moom ba ñu dégg ñennat ci mag ñi àndoon ak moom di wax ne ab sëriñ daa munta ñàkk ñu fob leen yóbbu ci sëriñ bi ne leen jox leen ko seen bopp waaye lu sëriñ mënal ab taalibeem yowmal xiyaam mënal nañ ko ñiinu sëñ Omar booleel ci njaboot loolu kon mooy la sëñ Tuubaa defoon ci moom def na ko ci ay njabootam kooku mooy kooku góor gu màgg gu tedd gu baax gu am xam-xam gu laabiir gu laabiir ndax sëñ Tuubaa ko seeral an nasiha gu ñëw xel mu ñëw ndax al asiq la ko wax ci bopp Miftahul Xuyub échantillon la ci li sëñ Tuubaa doon produire ndax moo tax mu ne ko fa innaka ayu al muridu saadix te murid saadix mooy namm sa borom bu noppi dëggu ci dëgg goo xam ne dëgg yi dana tax say ci wax du wàcc du wuteeg sa jëf du wuteeg sa wax lépp di ànd du nekk benn mu nekk ca loola ba sëñ Tuubaa seereel ko loolu waaye mu mel na sëñ Tuubaa bëgg ab murid mel ko di dox na sëñ Tuubaa bëgg ab murid doxee ko ba sëñ Tuubaa xool ko ba nangoo bind ci xalimaam ak xaritoo digganteem ak moom ak xarit xam ngeen ak digganteeg am xaritool la ca borom xam-xam yépp wax ne moom sëriñ bi ci naxju bi kon mu sëñ Tuubaa ne yaa saa ay kulma chexta taf al mislahu wa xaalilan man chexta taqlu saklahu yow sama àndandoo bi lekk lu la neex loo lekk day lu mel noonu ngay jëf bu fekkee ne booy fàggu alal da nga koy fàggoonu lew fexe ba lenn lu lënt wala lu lew du dugg ci sa biir boo fexee ba def loola ba lekk ko ci sa biir lu neex yàlla ak jaamu yàlla rek ci lay reese waaye nag sooy wut xarit it seetal xarit tànnal bu baax a baax xarit bu jub te baax ndax képp koo xaritool kat boo ko tànnuti na mel rek ngay mujj mel noona moom nag sëñ Tuubaa mi wax loolu moo wax ne fii jawaabi xilli naa Omar Diop muy loo xam ne lu néew lañ gis sëñ Tuubaa jëfandikoo ko ci ñi nga xam ne mbooloo la ñu àndoon ak moom kon kooku mooy Sëriñ Omar kooku mooy ki borom mbaa yàlla gi kooku mooy ki sëñ Tuubaa seereel ak xaritoom moom kooku mooy ki sëñ Tuubaa jegeeloon boppam mu nekk ca loola nag nekk ca loola ak sëriñ bi ci gàttal ba lim am ci ay doom taaw ya ca magoon di sëriñ Asan ak sëriñ Abdu mu yóbbu leen ci sëriñ
Omar Touba sëñ Touba téye Serigne Assane ne ko na àndal ak Abdoulaye mu yoral la sa yére yooyee mu yoroon nag bokk na ca firnde ja tey jii màggal gii nuy jub si di ko woote ci ñeenti fan ginnaaw Tabaski doomi Serigne Abdoulaye Diop muy Serigne Malick moo fi taxawee jëmmi Serigne Omar ja war ko woote kon la ko sëñ Touba joxoñoon ne ko na la yoral sa yére kon yére yi kenn ku ci nekk xam na ne yor na ko nam ko war a yore ndax dem na ba am résultat bu leer naññi kooka nag moo ànd ak sëñ Touba ànd ak sëñ Touba ànd ak sëñ Touba ba sëñ Touba jóge fi mu jaayante ànd ak sëñ Mourou Moustapha di liggéey ba nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala wan na ko nag xéewal yu mag yu rëy yum jëm war a wan ginnaaw àdduna war a tàbbi ci xéewal yu yaatoo yoo xam ne ku ca dugg sab coono jeex duutu am lenn looy bëgg te doo ko am xéewalee nag bari gum bari ci xolam ak yëg gum ko yëg ak xam gum ko xam ak gëm gum gëm suñu borom tabaaraka wa taala ci suñu borom bu la defalee xéewal wa ama bi ni'mati rabbika fa addis muy woo doomam ju tedd ji sëriñ Mamadou Habib ne ko demal ma njëgee yëg njàmbur ak fépp foo xam ne am na ku ma yàlla booleel ngir jëmmi sëriñ Touba ji mu ñëw sant le ma sa borom tabaaraka wa taala ci bon amee fukki fan ak ñeent ci weeru Tabaski yebal sëriñ Mamadou Habib mu woote ko te kenn ku ne xam na ne cant day lu am solo la te boo gisee événement yi am ci diine yu ci bëree yin ci tudde cant daanaka ci murid yi nga koy dégg ndax Sëriñ Tuubaa bi mu liggéeyee bu mag boobu ba ñëw def ne képp koo xam ne sa mbég sama mbég sa mbég la fa la sama bés bi fekkatee muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar na nga ñëw sant le ma sama borom tabaaraka wa taala ci xéewal yi mu ma defal te képp ku ca sant yi loo ca def ca cant googee ëllëg yawmal xiyaamati lakbar boo duggee sa bàmmeel bokk na ci liñ la fay wan xéewal yi nga xam ne sant le woon nga Sëriñ Tuubaa ci bisam boobee ba mu xamee loola nag dégg Sëriñ Tuubaa wax ko mu di ko jëfee ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ba suñu borom di ko fi bëgg a jëlee xarit nag faaw mu nuru kam xaritool te Sëriñ Tuubaa ko seere loon xarit gi mu daal di wax nag ne képp koo xam ne aju nga ci man ngir yàlla te Sëriñ Tuubaa yàlla boole maag yow ci Sëriñ Tuubaa na nga ñëw ci sama penc mi di njóobeen sant le ma sa borom bis ba mu ko waxoon kon xam na ne bis booba ci la xéewale yi tàmbali ndax ci la woote woon cant gi mbokk yi wuy si ko ñu def ko ba mu fi jógee ba nëgëni nag la tàmbalee ci Sëriñ Assane Diop ba ci Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne moo mujj ci ay doomam képp koo ci xam ne bis bi fekk na la fi nga toog a jotaayab Sëriñ Umar woote nga ko wàcceelu ci amil alquran berndeel ci jaami yàlla yi nemmi konte ceeg bokk yi cheikh yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a gërëmoon te ñu ànd ak Sëriñ Omar doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ami kóllëre ba ñu ci bari mu tudde leen i doom ba bis bi dikkee njabootam gi fi nekk wëlërinte njaboot googee ngir dundal la seen maam yi doon def ñoom itam dañ leen ci woo ñu wuy si ci ñuy wéyal la nga xam ne moom la seen maam yi nekke woon ci teralante ak dox bokk googee ak yeesalante kóllëre yooyee loolee ca la Sëriñ Omar Diop mu baax ma radiyallahu taala anhu nekk ci la yaroon ak njabootam gépp ci lañ nekkoon ba bis bi nga xam ne ñu ngi koy def ren ji nga xam ne Serigne Malick ni ma ko waxee woon moo fi nekkal Serigne Omar ci lépp luñ fi def ci ndigalam lañ koy defee kon lii ab tàmbali la buñ tàmbali di ko waxtaane ci bis bi di jëm si ci suñ kanam ngir njabootu Serigne Omar gi nekk ci réew mi ñu nekk ci bitim réew ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi képp koo xam ne dégg ko na nga xam ne ñi ngi lay fàttali ndax kenn fàttewu ko ku aju ci Serigne Omar ñi ngi lay woo day xam ne nañ ku aju ci Serigne Omar waajal nga ko fa nga nekk waaye ñu ngi leen di woo di leen soññu kenn ku ci nekk fas yéene cee def lu man ak lu mënut ci jàng alquranul karim jàng xasaayid salaatu ala nabi lixlaas istixfaar sikrullahi lépp lu ci waaye man def ko ci jëmm ju tedd jooju ju màgg jooje sant lekk ko boroomam te xam ne képp ko sant danañ la dolli ndax suñu borom tabaraka wa taala moo ne la in sàkkartum la azidannakum bu ngeen santee de giñ naa ne danaa leen dolli ak cant ci la suñu borom dolli te waxoon na ci alxuraan wasanajzi saakiriina nun de danañ fay ñi kuy sant moom na la wóor ne pay yàlla yaa ngi jàkkaarloo ko la nga ci jot ndax suñu borom moo ko wax neen dana fay ci cantkat yi kon nag te inna laa abinaasi la raufun rahimun yàlla day kuy ñeewante te yërëm nit la waaye nag walaakin akasara naas laa yaskuruuna loolee nag sëñ Omar dina ko bañal xam la nekk ci cant xam la nekk ci ñàkk cant la muy indil ab jaam tax mu tànnal nu ak cant ni ko sëñ Tuubaa tànnale murid yi kon moom daal nuuru na yar kak sëriñam ba ka ko yar ka ko tërbiye ka ko toqi ba melal ko ci laaf ko ci jëmmi boppam ji xamal ne nu kii kat xarit la ci man te murit saadix la te ku ñaw la te ku laabiir la laabiir googee sëñ Tuubaa xam ci moom ba wax ko moo tax moom it mu laabiire képp koo xam ne aju nga ci moom ngir bëgg nga tàbbi ci cant googee ndax li yàlla digg ci cant ñu mën caa jot damaa defee ne sëñ Maxtaar su ko defee bu fekkee am nañ feneen fu ñu war a tàbbi wala leen lu ñu war a wax ñu xool nuñ koy mottalee ci émission bi. jërëjëf sëriñ la ci kàddu yu am solo yi mu mel ne ku dégg waxtaan wi rek da nga xam jàmbaar jooju di Cheikhuna Omar Diop radiyallahu anhu mu mel ne comme ni mu ko waxee sëñ Omar moom dafa jël léppam copier ko ci Serigne Touba
mu mel ne Sëriñ Tuubaa bi ko yàlla defee xéewal yi wax nga ko dafa bind ca mbidaa diine hibaatu ko li ayat shukuriya fil kunhi lakal hamdu ya fardan taalayta an sibhi yàlla de man su ma doon lott man lott naa ci sant la ci xéewal yi ma defal kon nag Sëñ Omar noonu la lotte ci sant xéewal yi ko yàlla defal jaarale ko Sëriñ Tuubaa moo tax mu wootee kon nag mi ngi noonu bis boobu di bisu sant di bis bu am solo mu mel ne kon dañ lay joxaat kaddu gi rek nga indi ñu ci benn dénkaane boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dénkoon Cheikh Omar ak lan moo taxoon Sëriñ Tuubaa dénkoon ko Cheikh Omar muy xasida gi nga xam ne moo commencé laa tuusiran yaa saahibi hawaaka lu tax Sëriñ Tuubaa jékki-jékki rek ne ko laa tuusiran yaa saahibi hawaaka sëñ laay bismillah. waaw jërëjëf sëriñ Maxtaar lu am solo nga laaj ndax xasida googu ñu bari ñu ngi koy jàng di ko wax waaye xasida gu xóot ci tasawuf la gu xóot toujours dama koy wax ndax sëñ Omar bi mu fekkee sëñ Touba njaareem siyaara si ko sëñ Touba téye ko fa yeeweegu ko bisub tamxarit jub si ak suural sa njaboot taw si wana fii alal iyaali googu sëñ Touba wax ci Masaalikul Jinaan bokk na ca liñ ca bëgg mooy di yaatal sa njaboot ci diggante bernde ak lekk ak naan ak ñuy ak bégal leen mu bu ko sëñ Touba yeewewut ba bis ba fekk ko fa dana ci am lu manqué ci njaboot ga loolu doon na ko xalaat ba tax sëñ Touba wax ak moom ci fajar gi bi mu jëmee ci jàkka ja jaar fa fekk ko mu nekk ci jaamu yàlla mu jox sànni ko kayit woowu bind ci laatu siren boobu nga wax waaye laatu siren lu jara kii la càmbara la ndax lu riise lu xóot la laatu siren yaa saa ibi awaaka wa nafsa wa dunya allah mawlaaka fa xaddimal amra ilaahi samadi ala siya aw lay tafa safi xadi wa man yuqaddim amra dunyahu ala amri ilaahi fanuko jala xam nga noon yi nga xam ne moom la yàlla boole doomu aadama yi ñeent lañ ñu di ko tënkee nashhadu muy nafsu ak seytaane ak hawa ak dunya seytaane moom sëñ Tuubaa bi mu teqali ko moom not ko ba noppi it xam na ni sëñ Omar amut seytaane amut ci moom wàll ndax moo wax ne najjeyta manta alaq bi yaa mina seytaane fa sugesma sëñ Tuubaa moo wax ci wakaana aqal ne suñu borom musal nga ma képp koo xam ne aju na ci man musal nga ko ci seytaane te digganteem ak sëñ Omar ñëpp xam na ko kon mucc na ci seytaane waaye ñetti noonu ci des nag la ko ne laatu sir yasaay bi awaaka wa nafsa wa dunya hawa la ko wax ak nafsu ak dunya jox sa bopp sa borom mu wër la teqali ko nga ak seytaane waaye cër bu bakkan waroon a am ci yow wala bànneex war ko am ci yow wala adduna war ko am ci yow cër yow yëpp nga jaay ko sa digganteeg sa borom ba nga xam ne duutoo bëgg lu dul lu yàlla bëgg duutoo xalaat lu dul lu neex yàlla li Sëñ Tuubaa wax ci midaad yi gi sëñ Maxtaar waxoon léegi ne awaananta halil xaq wal aq diinuna awaananta alil xaq Sëñ Tuubaa nee na moom bànneexam lépp ci dëgg rek la jëm wala aqu diinu naa ndax àq mooy suñ diine Sëñ Omar it loolu la ko Sëñ Tuubaa joxoñ nga xam ne bànneexam bépp ci suñu borom tabaraka wa taala lay jëm donte loola Sëñ Omar dafa jege suñu borom wala nga ne dafa àgg ci suñu borom moo tax Sëñ Tuubaa waxee ak moom noona waaye njaboot goo xam ne da nga leen a war a berndeel da nga leen a war a yaatal da nga leen a war a bégal ci bis it bu toll ne tamxarit ak li ci xew lépp kenn ku nekk xam ne loola bu dul loolu ñu naan asanaatul abraar si atul muxarrabiina bu suñ amoon yemoon ci abraar rek bañ àgg ci muxarrabiin kon du waxee ak moom noonu waaye jege gi mu jege suñu borom tabaaraka wa taala moo tax Sëñ Tuubaa bàyyiloo ko loolu xel ne ko laa tuusiran yaa saahibi hawaaka sa bànneex boobu lépp wa nafsa wa dunya allah mawlaaka ak sa adduna ak sa bakkan lépp na nga ko wéer ci sa borom tabaraka wa taala nga xam ne mas na may wax ak Sëñ Tuubaa bu mag wan ko bayit yooyu ñu waxtaan ak moom ba mu ko liiree nii rek dafa na ma képp ku dul wàlli yu àgg ci yàlla kenn du waxee ak yow nii nga xam ne Sëñ Omar tolluwaayam ci digganteem ak borom moo tax Sëñ Tuubaa waxee ak moom foofa leeral te lu am solo nag wa man yuqaddim amra dunyaahu ala amri ilaahi fa nuukuhu jàlla képp koo xam ne da ngaa jiital sa mbirum àdduna ci sa mbirum borom day kooku na nga xam ne bu fekkoon ne dañuy wut koo xam ne ab dof nag bu ko ni gaa yu baax yi waxee mooy koo xam ne xemmemteefu àdduna mu ëpp xemmemteefum digganteem ak boromam wala digganteem ak bisu ba muy jàkkaarloog boromam ñoom loolu la ñuy tudde fa nu ko jàllaa moo tax daal Sëriñ Omar bayit yooyu Sëñ Tuubaa waxante woon nag moom tolluwaay la bu réeréeréy ci diggante nitug yàlla ko jeex tàkk ci boromam Sëñ Tuubaa wëlbatiku orienté ko ci lu lépp li desoon ci yow ci bakkan wala bànneex wala àdduna lépp na nga ko fa teg ci sa digganteeg sa borom nga xam ne duutoo xalaat
doom dutoo xalaat soxna dutoo xalaat taalibi ni sëñ Tuubaa wax ne ma abbatiyel muxtaara sayidina ubbil maxaani wala xiini wala daa nga xam ne lépp luy cofeel gu waroon a jëm ci doom wala mu waroon a jëm ci ab taalibi wala mu war a jëm ci alal lépp sëñ Tuubaa nee na bëgg gi bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam far na ko ci moom loola la doon sàkku ci sëñ Omar moom itam moo tax sëñ Omar toog ba mu neex ko mu daal di koy bind bataaxel na ko su ma xamoon loo xam ne su ma ko defee dana la bégal di ma def ko ndax moo amatul lenn ci lu muy jox bakkanam wala mu di ko jox bànneexam wala mu di ko jox àdduna lépp mu jox na ko sëñ Tuubaa ginnaaw ba mu déggee bay di te xam fa sëñ Tuubaa waxee mu taxaw ci taxawaay ba ci sëñ Tuubaa ba ko santoon moo tax mu ne ko ba ma xamoon loo xam ne su ma ko defee mu neex la mu bégal la de danaa ko def sëñ Tuubaa ne ko fayal say bor te na nga koo ko mën a wan na nga ko wan wax ko mu fay ay borom ndax bor day yàq te na nga wan mbind mi sa dëkkandoo bi nga xam ne jëfam dafa mel ne turam kooku kon sëñ Omar fa ko sëñ Tuubaa joxoñoon xam na ko fa mu ko xool la woon xool na fa moo tax la ko sëñ Tuubaa bëggoon mu teqalikoom lépp teqalikoo naag moom ñu war cee jànge nun taalibe yi kon nag ci lii ko sëñ Muxtaar Jóob daa résumé naan sa bul boyal sa bakkan ba lu la neex nga nekk ca te kenn ku ne xam ne sëñ Omar bayulu woon bakkanam waaye sëñ Tuubaa buy wax monde bi yëpp lay waxal kon ñun ñëpp ñi aju woon ci sëñ Omar nañu wëlbatikuwaat fexee sellal sunu dund sellal sunu bakkan topp sëriñ Omar ci bëgg gi bëgg sëñ Tuubaa ak wóolu gi mu ko wóolu ak doyloo gi mu ko doyloo ba def ko muy lépp ba wax ko ne ko yow sama roogi yow sama lépp ñaan naa la nga def sama askan góor ak jigéen ñëpp bokk ci ibadalaay saalihiina yi mu ñaan ko sëñ Tuubaa kon lim fa ko sëñ Tuubaa joxoñoon mu teg fa tànkam te mus koo wàcc te fa su fi yéenee wàcc fa la woo taalibe yëpp bëgg ñu fekk si ko fa loolu nag yitte lay laaj ak pas-pas ak dogu ak way deng ci lépp fépp foo xam ne joxoñoon nan nu fa rawatina nag cant ni ma ko junjee woon sànq te bu waxtaan wi gënee jub si ci màggal yi ba borom xam-xam yi dugg ci cant ba leeral ci danañ ci gën a leeral loo xam ne kon xam nañ ni sëñ Tuubaa sëñ Omar lam nu tànnal ci suñu digganteeg suñu borom ak ci digganteem ak sëñ Tuubaa ñu santale ko kon loola daal lu am solo la kon loolu la ñuy leeral ci yaatu siran yaa laatu siran yaa sa ibi awaka boobu. jërëjëf Serigne Laye Diop mu mel ne mbokk yi lii leen indi woon tey ci Ndiobène TV ci wàccaayu màggal Cheikh Omar Diop di leen dig yeneen jotaay incha allah ak yeneen i mbokk ak yeneen i teem ndem sob na yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu